ami et fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defale di leen dalalaat bu baax fi nga xamante ni moom moo di fii ci Sen TV comme chaque samedi ni ñuy ñëwee fii di waxtaanee ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Iran concerne lépp loo xamante actualité la moo xam politique la wala sax li nga xamante ni moom moo di diine gis nañu ne nag fi ne nii li nga xamante ni moom moo di actualité bi visé wu na bu baax a baax jëm ci fi nga xamante ni moom moo di politique bi bu baax a baax lu concerné loi d'amnistie bi dinañu ko waxtaane waaye tamit ku ne xam na ni si koor gi jeex na ba pare tamit ni ci fan yu mujj yi te du ñàkk li nga xamante ni moom moo di ay leeral oustaz defal ñu ko ci moo xam ay ngëneel wala sax loo xamante ni war nañu ko def concerné suñu diine ginnaaw bu ma la nuyoo oustaz bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. maa ngi lay fay di leen nuyu yéen ñëpp di leen baalu àq di ñaan sunu borom boole ñu jéggal yàlla nañ ko fekkee at yu bari te at mu ñëw dàq ren ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam voilà. xam nga nit ñi dañoo yàkkamti korité comme ni ñu yàkkamtee dog bu desee juróomi minute ñu ne yow ban heure nga yor nga ne man de mooy 25 ñu ne amoo heure yow ban heure nga yor nga ne mooy 22 kay 24 ñu ne waaw yow yaa am heure ti nga woor ay waxtu ay minute rek dese la nga yàkkamti ko noonu la ñu def ci korité gi dañoo woor ay fan yu bëree bëri benn fan ñaari fan dese ñu commencé wax naan kañ la korité ñi naan tey la ñi naan suba la kori moom mu ngi aju ci weeru feeñ rek woor aju ci weeru feeñ korité aju ci weeru feeñ su weeru feeñee nañu wori bu feeñul nañu matal rek moo gën waaw kenn ku ne na nga jàpp ni looluy dëgg bu weeru feeñee nañu matal waaw bu weeru feeñee nañu wori su feeñul nañu matal voilà ko defee bu ñu matalul kay ñu mottali bu ñu matalul ñu mottali waaw nañu matal bu ñu matalul nag ñu mottali waaye weeru koor moom bu la ci kenn ndax na weeru feeñ rek na ko ñaar ñu maandu gis ñu wori na ko mbooloo mu bari gis ñu wori nañ ko gisandoo ñun ñëpp ñu wori buñ ko gisandoo nag nañ mottali nañ matal suñu matalee nag doo ko par force ñu wori moom matal bi moom par force ñu wori waaye loolu mooy sunna bi mooy ngëneel bi mooy farata bi waaye itam woor ba heure bii nga dog ko ci caaxaan man duma dog koor caaxaan man bala maa dog julli timis ba pare billahi lay ali na ngi ni laay leen bala maa dog julli timis ba pare parce que duma dog ci suma caaxaan woor dafa métti nga woor ba pare di ko dog ci ay dog jot naa nga dog nangam naa loolu duma ko def déedéet man kaa day leer nañ korité itam noonu la mel lu day leer nañ ci man ma doog a wori ay waxi caaxaan yi duma wori loo day leer nañ ma matal ma wori baa ma matal rek waaw donc noonu la woor weeru koor noonu la voilà. alors ñu gis ni ko weer yi 30 jours la waaye jour maanaam 10 jours yu nekk am na loo xamante ni moom lay représenté dañuy wax ni que dernier jour yu mujj yi dafa nekk ay jours yoo xamante ni yu am solo la nga di laaj ñu ci ay leer. waaw jour yu mujj yi jour yu am solo la ndax ci la ñuy goreel ci safara kenn du dem safara ci jour yu mujj yi waaw goreel nañ jaam yépp ci safara ci ñi ko woor waxuma ne ko yàccaaral la sëñ Abdou waxoon ne mbër ma dañ ne ko bàkkul mu ne ku ne yàcc maa la man waaw ku ne yàcc maa la man ma ne sëñ Abdou ne ku ne yàcc kay ñëpp la man waaw waaye itam du noonu waaw nañ ko teg rek ci yoon wi nga xam ne bu weeru feeñee ñu wori bu feeñul ñu woor ba mat waaw ñu matal ko dégg nga waaw ñeneen lan d'accord alors bu feeñul rek ñu daal koy matal waaw ak am na loo laaj maanaam li nga voilà yaa te xeer nañ la waaw ku ci gaañu tiy jullit aljana moom leer na waaw moom bu dul weer wi sax nga dem aljana waaw bu dul weer jullit lu muy taxaw jullit du taxawaalu jullit moom aljana la jëm kuy julli nag moom ma leerul waaye jullit moom leer na mu kiy julli nag leeru moom kiy julli mooy kiy def entraînement rek
sëpp sigi asalaamaaleykum booy li nga wax dëgg loolu du julli dara. booy li nga wax dëgg yow kon yaa ngi doon teewlu waxtaan wi mais teewlu woo sa julli waaye kiy teewlu yàlla di teewlu julli di nga xam day génn àdduna ci biir xolam génn ci lépp dëkk def ci yàlla kooka muy jullit waaw kooku muy jullit xol bi day laab waaye dugg ci jàkka ji wala nga dem ci mbooloo miy julli te sa xel yaa ngi buñ ne la tàggewoon nit nga kontaan ba doo julli loolu baaxulool kooku di dem aljana kiy dem aljana jullit piir lay doon waaw bu leen fooye seen bopp jullit piir lay doon mooy dem aljana kuy julli nag du dem fenn moom fenn la du dem moom du dem fenn julli rek du dem fenn jullit mooy dem fenn moom mooy dem aljana waaw kay. kon am nañ yaakaar ne ki nga xamante ne moo tuddee ci dernier jour moom mooy méthode principal nga xam ne ñii mu ngi principal ñu koy waaye liggéey pour denc ko mun nañ am yaakaar bu rafet. njort bu rafet ci moom. jullit la waaw. ndax moo bokk na si ñu doon plaider Ousmane Sonko. jullit la kay parce que bu di julli rek jeex na waaw dernier jour yi moom goreel nañu ñépp ci safara waaw safara goreel nañ ci ñépp ku ci naroon a dem doo ca dem waaw ku ci naruloon dem nag du ca dem kooku moom ay waxuñu ko ci naruloon dem safara waaye ku ci naroon a dem dootu ca dem ndax dañ koy goreel yàlla dafay goreel nit ñi jël bi ngi yërmande la digg bi njëggal la mujj ga baal àq la waaw goreel ñépp safara la waaw. parfois nit ñi dañu wax ne fan yu mujj yi ku si gaañu mun nañu la jàpp ne wax nga nitu yàlla nga parce que ku yàlla bëgg nga moo tax ñu jëlee la si weer bi wax boobu waaye waxu caaxaan la nitu yàlla nga mooy lan weeru koor woo kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun weeru koor maa ko farataal ci yéen ngeen woor ko farataal rek la wax nañ ko woor ni mu ko yàlla santaani jeex na ku dee bu ko neexee yóbbu ko safara su ko neexee yóbbu ko aljana su ko neexee yóbbu ko laaraaf moom loolu waaye nag warlu na ne ku weeru fa 10 jours yu mujj yi ku ci dee goreel nañ la safara waaw goreel nañ ñëpp safara waaw. ñi nga xamante ne dina fekk yow ma la moom nan lañ koy dund. ñoom ñu dund lañ doon dund rek ñu dund lañ doon dund rek duñ dund si fii de dañuy dund foofa waaw lañ doon parce que ñoom dee nañ avant weeru koor bi voilà waaw ñoom dem nañ avant weeru koor bi ñu dund seen dund rek. alors. mais bu fekkente ne weeru koor bi dafay dugg si nii nga gaañu si nag te amoon nga mbégte kontaan bi weeru koor bu ñëwee que di nga woor. ma ne boo di julli aljana nga jëm boo di julli rek waaw nekkal julli rek aljana nga jëm weeru koor yi nga woor ko wooroo ko yëpp dafa tolloog ñi nga xam ne namoon nañoo dem safara goreel nañ leen ci safara waaw ña ca namoon a dem waaye ña ca namuloon dem duñ ca dem aljana rek lañ jëm waaw kuy julli aljana nga jëm li des muy muuru koor mi waaw muuru koor dañ ko waaw acca voilà mën nga see ñëw comme ça nga leeral ko. waaw muuru koor mi dañ ko war a génne buñ ne suba ñu kori dañ koy génne bu koor gi desee 2 jours kon mën nañ ko génne tey wala suba ñu joxe ko waaw boo leen ko joxee seeni borom nag ñoom ñu mën cee sàkk li ñu jaay li ñu jëriñoo moo gën waxuñu nag xaalis muuru koor waxuñu xaalis ndax xaalis dañ ciy wuute am na ñu ne wér na am na ñu ne wérul waaye ceeb ñëpp d'accord nañ ci dugub ñëpp d'accord nañ ci fromage ñëpp looy dundee rek ci weeru koor waaw d'accord nañ ci nga génne 2 kilos 500 moom ngay joxe sa muuru koor man nag la ma gis ca Tiwaawan ba léegi nii saako dugub la ñuy génne moom la ñuy joxe suñu xëyee daal teg ko ci buntu nekk Serigne Cheikh ku wàcc bu sëñ Abdou wàccee natt ku sëñ Mansour jógee këram ñëw natt kenn ku ne da ngay natt li ngay natt dem sa yoon ñu pare jox ko faqiir yi nga xam ne ñoom la yàlla wax ne innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin dañ ko jox faqiir yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne amuñu dara ñu jox leen ko waxuñ ne nag nga defet natt ko ba pare ne joxal ma sa maam déedéet waxuñ loolu de natt ba pare ne joxal ma sa maam wala am demal joxal ma sa bàjjen wala am joxal ma sa najaay wala am joxal ma sa baay déedéet natt ko jox ko ñi ko yeyoo ñi nga xam ne dañoo sonn nga jox leen ko mooy tax muuru koor mi yegg waaye boo du loolu du yegg ku woor ba pare nag te génnoo muuru koor sa koor du dem dañ ko aj rek dañ koy aj fële ci kaw bàyyi ko fa ba nga génn ko ñu doog ko yóbbu ca koor yi baax yegg waaw muuru koor dafa foor waaw
muuru koor daanaka mooy woor rek ku ko génne rek sa koor dem na waaye ku génnewu sa dara demoon waaw kuy woor ñëpp dañ ko war a génne waaw da nga koy génne génneel ko sa bopp génneel ko sa njaboot ñëpp yaa leen koy génneel sa jabar ak say doom ak ñëpp yaa leen di génneel muurum koor boo ko mënee. dans ce cas boo leen génneelee ñoom duñu génneel wala. déedéet boo leen génneel dootuñ génne di. parce que damaa dégg benn maire mu naan da ngeen war a génne seen muurum koor yi joxe 1000 francs xaw ma ndax koor. waaye 1000 francs lan 1000 francs daa bëgg ay 1000 rek ay 1000 la bëgg waaye ku naan la xaalis rek xaalis la soxla waaye daal wuutal ceeb wala nga wut dugub waaw li ngay dundee nga génne ko 2 kilo genn wàll mooy sa bopp 2 kilo genn wàll sa jabar 2 kilo genn wàll sa doom ba mu daj waaw noonu koy génnee. doom bu nekk 2 kilo genn wàll. waaw kenn ko ne 2 kilo genn wàll moom koy génneel ak moom ngay génneel sa bopp moom ngay génneel sa jabar moom ngay génneel sa doom moom ngay génneel ñëpp kenn ko ne. faqiir mooy koo xam ne la mu am na waaye la mu am doyu ko koo koy faqiir miskin nag mooy koo amul dara koo xam ci suuf si lay tëdd sa amul sax basangu fanaan koo koy miskin waaye yàlla nee na nag booy joxe njëkka la jox faqiir bu desee nga jox miskin ñu ne ko yàlla lu tax loolu kii moo gën a ñàkk ñu njëkk koo jox mu ne waaw ndax da ngeen koy encouragé li mu nekk ndax li mu am doyul waaye mu ngay góorgóorlu kay ne dafa làññaaral rek waaw doog na làññaaral rek toog moo tax moom la ñuy mujj a jox waaw faqiir ngay jox doog a jox miskin innama sadaqaat lil fuqaraa wal masaakin loolu yàlla wax faqiir nag mooy koo xam ne li mu am doyu ko miskin mooy ko amul dara waaw moom bu fekkee faqiir nga man nañ la ko jox boo dul faqiir nag yaa xam waaye daal faqiir daal lañ koy jox moom murum koor moom. ku am doole di liggéey comme moom est-ce que war nañ ko mën a jox. moom daal mu ngi noonu bu amee doole di liggéey moo xam léegi nee na faqiir la baax na nañ ko bàyyi ci faqiir rek. déedéet yow kay gannaaw loolu nga bëgg a doon acca ren ñu gis loo xamante ni fu ma juumalee wala boog mën nañ ni suñu aliwa guddul te biñ juddoo aussi tamit yàggul waaye dañoo nemmeeku loo xamante ni ñun personnellement ñu koy door gis ci bi ñu xàmmee ba léegi mu tombeeg laylatul xadr boo xamante ni ñëpp boose ñëpp maase célébré doo ko muy diggante murid yi ñi nga xamante ni moom mooy tijaan yi tey ban jàngat lañ war a am ci li nga xamante ni moom mooy laylatul xadr bi wees laylatul xadr bi luñ ci jàngat bu fekkente ne murid yi seen natt ak nattu tiijaan dafa bokk daje dañuy àndandoo mais murid seen natt bu bokkuloon suñu natt du kon duñ def kon dañuy xaar ba seen bos ñëw ñu doo ko def waaye natt bi Serigne Touba wax dañ koo natt mu tombeek suñu laytu xadar muy benn waaw ñu def ko muy nekk benn waaw voilà bu fekkee ne ba nga xam ba léegi gisugoo lu mel noonu kon na gis ko ren waaw gis ko ren nga xam ne loolu daal baax na waaye xam nga ñun suñu réew li ko yàq parparloo moo yàq mbir mi laysa minna man daa ila asabiya yonent bi nag nee na kuy parparloo bokk sama xeet laysa minna man daa ila asabiya kuy parparloo bokk sama xeet te parparloo ñu yàq tey bu fekkonte ne tomb Sëñ Tuubaa tombam dajewul ak tomb ko laylatul xadar ñuy suñ tomb dajewul duñ bokk daje mukk duñ bokk daje abadan waaw loolu lu ko jar li war a rafet mooy ñu bokk laylatul qadar bokk korite bokk woor di bokkale waaye duñ ko def ñii dañ naan waaye bu feeñee sama yoon nekku ci man sama sëriñ waxul dara mais loolu du wax sama sëriñ wax xanaa sëriñ bi ngay wooral yàlla ngay wooral yàllaa ne kutiba alaykumu siyaam maa farataal koor ci yéen kon kay wooralal yàlla waaye boo wooralee sa bopp du sotti wala nga woor sa sëriñ nga naan sëriñ bi lay wooral man sëriñ bi daal bu wooree danaa woor bu woor du ma woor man bu feeñee donte ñi gis nañ ko man sama yoon nekku ci man fa ma bokk rek loolu par loolu baaxul waaw
waaw xam nga ankay benn la dog ak timis benn la xurubu samsi bu jant bi sooyee rek dog leen bu jant bi sooyee ñu julli waaye jant bu soo la kenn xamul parparloo bi dafa bëri ndax da ngay dem ci dëkk gis ñii dog dem ci ferente ñii duñu dog te ñu bokk heure bokk jant bi mais loolu manta ne biir ndakaaru gi sax am na ñu dul bokk dog biir ndakaaru gi am na ñuy dog tey am na ñuy dog léegi am ñuy dog ci kan am ñuy dog loolu parparloo la waaw moo tax man nag damay def bi gën a wóor waaw man daal bu ñu noddee timis buñ ne dog leen man ne acca julli du ma xaar noddu gi damay dog damay julli su ma jullee pare dog kii mooy sama seede mu ngi nii waaw ndax sama dog moo ko yoreel bu jant bi so may dog waaw may julli su ma jullee pare dog nag waaw donc loolu gën a wóor waaw parce que jamono yi parloo ak xëccoo jëm fu ne jëlal la gën a wóor nga di ko def waaw bu ñuy parloo ko xëccoo def jëlal ba gën a wóor yow nga di ko def moo tax man ma jël bi gën a wóor di ko def waaw amuñu lan ci waaw waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax yonent bi bu fekkonte ne moom la buy dog may dog bu doon yonent bi buy dog may dog waaye nag ñii duñu yonent duñu dara waaw seen bopp rek lañ fi nekkal moo tax man bu dog jotee rek ma dog bu julli jotee rek ma dog waaw bu ma jullee ba pare nag doo ko jog waaye bu yonent bi nekkoon buy dog may dog buy dog rek may dog waaw ndax benn